asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki julli di mbokki taalibe yi mbokki tarixa suufiya yi dafa am vidéo yu ma bëgg a teg yoo xam ne seen yoon a ngi ci dafa am ay mbokki taalibe yi ko gis yoo xam ne dañ la ciy jokk ngir bëgg nga wax ci muy vidéo yu viral yoo xam ne gis naa ci lu ñaar moo ci concerné murid gis naa ci yeneen yoo xam ne ci ñasee ni nañ ko def yeneen yoo xam ne ci laay ni nañ ko def yeneen yoo xam ne ci tijaan ni nañ ko def léegi sa xel war a daw ci ni ñi bëgg a dissoudre nee nañ wala dajji tarixa ñooy def lu mel noonu daal mooy sonn nañu lool ñoom seen yitte yëpp li mu nekk ci mooy lu tax nit ñi wàññi ko seen pas-pas mooy lu tax ab murid wàññi ko tey xëy na doon ab salafi wala yaasu billah ci salafiyatul muasara gi mooy salafiya gi xew wàññi ko loo ab murid bu topp Sëñ Tuubaa waaw def ko ab salafi waaye nga def ko ab wahabi ngir mu bokk njabootu Muhammad ibnu Abdul Wahab da leen a jaral lu ne dañ ciy investir xaalis bu bare di tabax ay institut di njëkkante ndaw ñeeg seen cadre mooy alxuraan ak sunna nga dégg baatu sunna te mënu ko firi ci wolof ñu bari ci ñaan sunna bokk na ci waa ji ma leen di bëgg a tegal vidéo fi mu toll boo xoolee da koy jëpp fekk wax ji du dëkkee li ñu tuddee IA intelligence artificielle arab naan ko az-zakaul istinai intelligence artificielle xereñu machine mooy def lii fi mu toll moom boo xoolee day mel ne dafa nekk biir jumaay Tuuba di def reportage wala mu nekk ci biir xamu Sëñ Tuuba te fekk moom ñëw fa nataal bi la jël rek instauré ko mooy mel ne da cee nekk ndax boo xoolee sax jumaa ji lii mu ci génne nii jumaa ji melatul nii yàgg na lool lii yaakaar naa sax jiit na Cheikh Sidi Muxtaar ni jumaa ji meloon nga xam ne nataal boobu lay jël nit ñi ziyaara inséré jëmmam mel ne daa ne ci biir jumaa ji wax waa xam ngeen ni bu murid yi moom kenn yóbbulee ñaari yoon ba ñëw ci biir jumaay Tuuba dafa wax leen lu wuteeg lii su ko defoon ñu yitt ko du dëgg waa ji di wax itam intelligence artificielle la loolu nag dama bëgg li des ci àddina ñun murid yi ñu xam ne am na lu gane si technologie ñu koy tuddee intelligence artificielle defoon nañ ci ay vidéo def ci ay sensibilisation te yiñ ciy def nii warutoo wàññi pas-pasu benn muritu ji jamono troisième millénaire dafa war a nekk murid bu yow murid bu xool àddina ak ñaari bëtam waaye murid bu rëy pas-pas fexe ba ngànnaayam dëgg nay pas-pasam ku koy wax lu wuuteeg li sëñ bi wax moom na xam ni loola waxi boppam waaye waxi sëñ bi la ñuy jàpp loola day nekk lu am solo vidéo yi nag naa ko teg ndax nekkul ni ci murid gi rek la ko def am na ci foo xam ni ci laaye ne yooyu la ko def te loolu ñu wax naan al kufru millatun waahida mooy yéefar yi daanaka wenn melo lañ loolu itam moo dal faasix yii di woote turu diine te daray diine lalu ab yéefar sax lim gënal ab jullit ñoom ñi ci moom ay yahud lañ gën a jege sax ay julli di la wax nag baatu alxuraan ak sunna fekk gëmuñu ci dara ndax suñ ko gëmoon rek maandu ci seen moroom jullit yoo xam ne ñoo leen ëpp pas-pas man leen di réaliser ci àdduna di ko taamiree noo xam ne moo tax tey islam man fay weexetal ni mu weexetal léegi nag bépp murid boo xam ne li sax moom du wàññi ko loo benn murid ndax waa ji du waxi dara moom ab murid moom ndax lii nu gëm alhamdulilah laajul deret daal waaye bu laajoon tuur deret sax warees na ko cee def ndax islam li ko samp nii ban nee leen du ngeen ko fi samp ba mu jaree tuur deret inna allaha astara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah fa yaqtaluuna wa yuqtaluuna dan doon xeex kon su ko jaroon nit ñi ñu def ko waxuma laa nag jaru ko lu dul ay nit ñu woyof ñooy taxaw di jéema làkk ay anglais yu jub ak ay français ki chinois ak ay espagnol di expliqué naan sëñ bi daa juum fii ak nangam yow sëñ bi du waxi dara fi ne loolu man su fekkoon ma afra samam xar bu fekkoon ma lotal sama gàtt dama ko tee afra dama koy afra bu fekkee may teg sama café dama koy naan man yi bul maa tee dem Touba la sëñ Maodo Maane waxoon ne ko da ngay kàcc dañuy dem Touba folli la tey teg sa ndoom ak tànk moo gën a yomb li nga wax noolaan parce que yooyu ñoo fi lekk ba léegi ñun fi ñu toll fexe ba wëlbati suñu xar kanam di ko jëmee feneen fu mu Touba loolu kenn mënu
ñi ci jéemoon ñëpp échec tur yi ñu mën di tudd nag nga xam ne yàgg na 1978 ba léegi ñoo ngi fi di tudd nii di tuddaat nii ay firxati ci bàyyi ko waat di wax lii def seeni collègue ak seeni réunion yooyu dañuy màggali dañuy màggal di gàmmu di tamxarit di ziyaare di cant loolu ko bañ deel léegi nag bu dee waxi kese rek a ci des mooy di wax moom bu doon loola nit da cee yor yar ni ku ma romb fii ci péage bi jëm Tuuba ziyaare ji wala nangam su boobaa daa nangu yor ba du ko ci moom ku ma romb ziyaare ji fii ba jëflante ko yow des na mujj nangu yor ba ci moom jëflante ci ak moom yii ngeen di def nii du waxe du mbirum dara lii du dara intelligence artificielle la du jëmm ju existé ju taxaw nii di wax gis nga ko xeetu journal yi muy jéem a def ak yeneen vidéo yëpp loolu ñi xam intelligence artificielle ak option yi ci nekk xam nañ ni am na ci yoo xam ni suñ ko defee day mel ne Moussa Gueye mi moo taxaw di wax léegi ngir ñi xarañ mën nañoo xam image boo xam ne dëgg la ak boo xam si du dëgg lii du daara intelligence artificielle dong la ngir yéen murid yi muy nux seen xol ngeen xam ne image yi ma ciy bëgg a teg du dëgg soo ko gisee nag ni mu mel ne ko sincère naan saana ilaahi bil munaajaat Sëñ Tuubaa ci wax nangam ak nangam ak nangam day kàkki rek xanaa waxuma jëm ji di ko kii nii jëmm ji di ko kii nii dañ ko kàcciloo waaye kan instrumenté ci suuf di wax naan nangam xamul ci mbirum sëñ bi dara xamewul sax penko bi mu naan sunna ak alxuraan yàlla na woo ko yàlla na raw kuuru roof yàlla xam ne di ngeen nu bàyyi Sëñ Tuubaa luñ ci góobee jar ko loolu moom yéen turux yi ci des yëpp ngeen xam ne nii ñuy xeexee murid gi rek lañ leen di xeexee nii ñuy xeexee murid gi rek lañ leen di xeexee gis naa ci vidéo yoo xam ne ci Laayeen la ko def di wax am ci yoo xam si ci Xaadir la ko def di ci wax am ci yoo xam si ci Tijaan la ko def di wax kon ñoom seen yitte yëpp nekkul lu dul fay ak ngëm ci xolu way gëm yi waaye loolu ku ko nangu moom yaa xam man bépp murid boo xam si day xalaat ni lii mën na koo def dara mooy mën naa wàññi pas-pasam siñ bi wala yooyu li ma koy wax rek mooy ginnaaw suñ baa nga ca kaw njobaxtal la nga jàppandoo mettre la xaawi ko de ndax ba sa pas-pas yole mais nga bàyyi boo xaawi ko sa cuukeel bi xalaat dal ci suuf rek Sëñ Bay Jaxate nee na ku dëpp rek dëppoo ndabam fi ne nun dara tax nu bàyyi Sëñ Tuubaa barke Cheikh Ibrahima maa nun dañ ciy ne rek donc fi mu ne alal ji àddina bi am ak développement yeeg yëngatu yeeg toilette yeeg ñun yooyu suñu yoon néew ci ñun ay murid lañ ñun jëf ndigal bàyyi tere l'islam nag moom lan moom duñ ko jëndee dara duñ ko weccee dara lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatul gharra wa inni ahmadu diinun siwa islamihi la yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu yaa saa'ili an ay nahjin tastafi comme nu ko waxee sax an ay nahjin tustafa comme nu ko waxee ba daane ko fasaaka diinul Mustafa fa kullu man daana ilaahu tulida wa fil jinaani laa yaraahu tarida ñun ci lislaam jooju lañ nekk waaye nag lislaam bari na ay njiit Abdul Wahab dafa jiite mbooloo di dem benn sango jiite mbooloo kenn ku ne jiite mbooloo ñun ci ginnaaw Ahmadul Xadim Asna Xadim lañ topp ñun noo ngi dem léegi nag ku njëkk rek jël waaye yi ngeen di wax ni du waxit dara maanaam lii du tus. Bonjour chers téléspectateurs et abonnés. Aujourd'hui nous sommes au Sénégal, au cœur de la grande mosquée de Touba. Nous allons explorer l'intérieur de cet édifice pour découvrir les tombes, et notamment le mausolée principal de Cheikh Ahmadou Bamba. Nous nous trouvons à l'intérieur de la mosquée. Ce que vous voyez derrière moi est le mausolée d'Ahmadou Bamba, fondateur de la confrérie mouride. De nombreuses personnes s'y rendent pour se recueillir et vénérer la tombe, comme on peut l'observer derrière moi. Des contributions financières sont déposées au niveau des mausolées. Ces sommes sont ensuite recueillies et transmises à la famille du cheikh. Il est également important de préciser que 6 de ses fils sont enterrés à l'intérieur de cette mosquée de Touba. Et plus constaté dans notre visite. Lors de la prière, les fidèles s'orientent en direction de la Qibla, mais il y a le mausolée qui se trouvant devant eux. Cette configuration soulève des questions sur l'aménagement des lieux de culte. Nous laissons aux savants ainsi qu'aux spectateurs, dans le soin d'en discuter et de partager leurs avis dans les commentaires, dans un esprit de respect et de réflexion. Ce qu'il est important de préciser, c'est que ces pratiques relèvent avant tout d'une tradition familiale propre à la famille de Cheikh Ahmadou Bamba. Elles n'ont rien à voir avec les enseignements de l'islam en tant que religion, mais la poursuite des actes tiédos à l'époque. Pour conclure, merci de nous avoir suivis. N'hésitez pas à vous abonner, à liker et à partager cette vidéo, afin de soutenir la chaîne et d'encourager un contenu basé sur l'information et la réflexion.
À très bientôt, Inch'Allah. Assalamu alaikum. Leeral bi tey dafay jàngat taarix ak bind bu ñu ko méngale ak balluwaay islam yu am solo yi ngir xam bu baax alquran ak sunna jaaral ko ci jàngat yenn mbind yu ñu wax ni Cheikh Ahmadou Bamba moo ko bind jàngat yi ñu def dañu wan bari na wax yu ñu jàpp ni dañu am jafe-jafe bu ñu jànkonte ak njàngalem islam punt yooyu dañu gën a jëm ci joxe njariñ téere bi tudd saana illahi mu wax ci ay mbir yu doy war téere bi dafay weddi bu baax aaya yi ci alquran ak li askan wi déggoo dafay wax ni am na doole xam kumpa yi ak téere bi moom la borom gën a sopp kataba allahu tabaraka wa taala anna haddihi alqasidata ay habbu ilayhi min gayri alqurani walhadis loolu di tekki ne borom bi yàlla barkeel na te mag dafa wax ni taalif bii moom la gën a bëgg ci yeneen taalif yi gannaaw alquran wax ji jumte bu rëy la ndax jox kàddu wala doogal yàlla amul benn firnde bu bawoo ci alquran wala sunna bu dëggu bokkul ci dinne kon noo ngi nangu njumte gi boole ci jox cër nit kii di Ahmadu te nu ñaan yàlla mu may leen njëggal ak yërmandem sunu mebet du tuutal waaye ngir leeral diin ji ci leeru alquran ak sunna ba beneen yoon incha allah. waaw logo baa ngi noonu ngeen xàmmee ko logo boobu ngeen xàmmee ko bu baax a baax lu mu wax daanaka la képp du dëgg li ci jot a xool dara du ci dëgg mu naan alxuraan ak sunna te xamul sax teggi alxuraan la ca ne xamul sax foofu penk bu féetee